salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar leen baalu xaq ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal xadiisul yawmi dafay wax an Sahl ibni Saadi Saaidi radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam law kaanat ad-dunya ta'dilu inda allahi janaaha ba'uuda ma saqaa kaafiran minhu shurbata maa aw sharbata maa rawahu Tirmidi. xadis bis bi ñu ngi ko jëlee ci Sahl ibnu Saad mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu doon àdduna toll na ci yàlla neen kon yéefar du fi naan ndox maanaam yéefar du fi tekki dara ndax yàlla ay duma képp la ko dik. xadis bi Tirmisi moo ko solo. li ñu ci jànge rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi xamee ne àdduna du kër, àdduna du dëkkuwaay, àdduna du saxuwaay. yow mi koy topp xamal ne yaa ngi topp màggetu tongoronko goo xamante ni daa diwu xeesal ba xees pecc, waaye bis boo simmee yërëm rek ba gis yaramam li nga xam ni kii tekkiwu dara. Noonu la àdduna mel. moo tax ki koy topp di daw day daw di daw ba xëy rek ne curux ci biir kàmm rek mu suul ko fa bakku fa dem yoonam. du dara moo tax muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bu doon àdduna dafa doy nenn ci yàlla mi ko bind xamal nañu àdduna du dara, du kër, du dëkkuwaay, du saxuwaay, liggéeyukaay la pour ëllëg. bu doon dafa tekki dara ci yàlla kon yàlla du fi xéewali yéefar bi mooy naan ndox waay moo ko ci àdduna. ndax yéefar ay duma rek la ko yàlla dik fii ak tuubul dugg ci lislaam amul lenn lu koy xaar lu ay duma. yéefar nag ay duma mënu koo xaar ba noppi yàlla àdduna doon dara ci moom ba noppi mu koy xéewale fii déedéet, di ko jox ay milliards muy tabax ay building di defar ay tali di nga yor dund goo xam ne dund gu neex la, dund gu naat la. bu doon àdduna day dara ci yàlla kon yéefar du fi am loolu. kon loolu lépp jullit a koy jago. liñ ci bëgg a xamee rek mooy jullit àdduna du saxuwaayam. lépp luy xéewal ak luy naataange luy taar ak yooyu yëpp nga xam ni ëllëg la koy xaar waaye du fii la koy amee. lu mat a bàyyi xel la. ni yàlla boole dimbali. qul qawli hada wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.